voilà mes chers fidèles internautes ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar yéen ñu ñuy seetaan à travers Buzz SN TV moo xam ngeen nekk biir réew wala bitim réew ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di kontaan ci topp bi ngeen ñuy topp suñu ay différents émission tey nag ñu am mbégte ñëw seet si Idali yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté Sénégal muy PDG Click 221 fas yéene waxtaan ak moom ci actualité people ak la ci aju dañ koy nuyu ziar ko bàyyi ko mu nuyoog ñuy seetaan Idali maa ngi lay ziar bu baax a baax amaan mbégte jàkkaarloog yow bàyyi la nga nuyoog ñuy seetaan à travers Buzz SN. salaamaaleykum maa ngi lay ziar Bintou Rasoul maa ngi lay ziar borom tur bu sell bi di ziar sénégalais yi di ziar aussi sa caméraman Zeyna ku jàmbaare jigéen bu nangu liggéey macha allah di ziar Buzz SN TV site bu mag bi di ziar képp koo xam ne rek yaa ngi koy suivre foo nekk ci monde bi rek nga abonné incha allah di xaar émission yu leer yi waaye di xaar information yu wér te wóor ak sama jigéen borom tur bu sell bi muy Fat Bintou Rasoul macha allah. jërëjëf kontaan nañ Idali ci nuyoo bi nga nuyoo ak suñuy internet dañuy ñëw droit ci li nga xam ne moom mooy sujet bi ñu war a waxtaanee ku ne xam na ni jamono ji ñu ngi yaalee Ramadan faramaareen yi kenn du wax faramaareen te du la ci boole nag ndax gis nañ sa cofeel bi nga xamante ni am nga ko ci Wally Ballago Seck coow li nga xam ne moom moo amoon Diourbel diggante Mbaye Sy Ndiaye ak ki nga xamante ni moom mooy Wally réaction bi Wally def ku ci nekk di ko interpréter nu la neexee yow ban appréciation nga ci am balaa ñëw xuuc ci lii. waaw di santaat yàlla bu baax di julli Yonent bi rek saa su ne di ñaanal sama patron sama xarit sama woykat sama président Wally Ballago Seck ku nekk xam na ne yaakaar naa moo boobu miin nañ ko ci man ñett yooyu ma wax sama patron sama xarit sama woykat sama président Wally Ballago Seck di ko ñaanal jàmm lépp loo xam ne bëgg na ko ci musique waxuma la ci Sénégal mais musique àdduna bi rek incha allah yàlla may ko defal ko jàmm coow li bari na nag mais damay wax chaque jour ne Wally chaque semaine mu am coow ci côté sow bi ci côté musique parce que yàllaa ko jagleel te moo yor game musique sénégalaise bi saa su ne heure bu ko neex coow am lépp nag day yem ci sow bi lépp day yem ci musique du jàll feneen coow li nag bari na trop ci moom dama dem ba yërëm ko dama dem ba ñeewental ko parce que nit maanaam yërëm dafa am solo ci doomu aadama te ñun ay jullit lañ Wally nag sonn na trop waaye nag gëm na yàlla parce que lii daal ci moom bari na li ñuy wax ci moom bari na mais lépp rek da ko teg ci loxo suñu borom li xew ba fële nag fi Diourbel man fa la ma fekk vraiment mais pour man du woon coow boo xam ne jar na polémique ba mu àgg fii tey parce que ku xam Wally xolam bu rafet jikkoom xam ne Wally du def lu ñaaw du wax lu ñaaw donte en fait nit ñi peut-être ñoo koy jëlee neneen day wax benn wax boo xam ne waxu showbiz la wala wax boo xam ne pour waxu mbalag la ci kaw chaîne gars yi jël ko dagg ko teg defe ko neneen mais Wally bi muy wax loolu ci kaw chaîne bi vraiment xolam bu rafet moo tax parce que foofu mooy chaîne am foofu la mën a waxee Wally doo gis muy def interview di wax leneen foofu la mën a waxee comprendre nga pour man loolu jaruloon ñu aggravé ko tey ba mu àgg fenn fi vraiment. mais ñu bëri dañoo ne Wally c'est pas li nga xamante ni mooy la première fois muy def lu ni mel defoon na ko Xaali Mbay mu defaat ko ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Sy Ndiaye ñu bëri ne respecté wul ñi nga xamante ni ñoom lay liggéeyal parce que am na yenn yoo xamante ni maanaam doo taxaw publiquement devant tout le monde di maanaam mel ni koo xamante ni da ngay minimiser ñi ngay àndal foofu la sénégalais yu bëri meree ko ci loolu. xam nga Sénégal bu ñu taxawee ne Wally respecté wul ñi muy liggéeyal loolu yaakaar naa waxu dëgg amu fa parce que Wally ku xam-xam ne képp ku muy liggéeyal muy waa Ramadan ñi nekk ci Ramadan muy musiciens yi ku leen xool xam ne Wally ñu leen respecté la parce que demuñu fenn di ñaani fenn demuñu fenn di def leen lu ñàkk fayda boo leen xoolee xam ne ñii ci Wally lañ nekk ñun ñi nga xam ne sax nekkuñu ay musiciens nekk ci Wally di ko topp guddeeg bëccëg boo ñu xoolee ñun xam ne Wally respecté nañu kon képp ku naan Wally respecté wu doomu adama Wally boo xoolee ni muy def fans yi ni muy def liggéeykatam yi kon boo ne Wally respecté wu leen ah ay waxu yaakaar naa ay waxu ñàkk fayda la ak waxu yoo xam ne waxu soxor la mais en fait problème nag du ñàkk parce que tey nee na la Wally foofu mooy chaîne am te wax na ko benn jour nee na sama chaîne fii sama chaîne la am na droit recadrer ñi nga xam ne ay liggéeykatam ci kaw chaîne parce que foofu lañ juumee en fait ku juum dañ lay recadrer fa nga juum est-ce que comprendre nga pour man loolu daal pour man du dara quoi demoon na ko Xaali Mbay pourtant du Xaali Mbay sax comprendre nga mais sénégalais ñoo mën polémique mais pour man daal li mu wax Mbaye Sy Ndiaye noonu ci kaw chaîne bi ak Ndiolé Tall loolu bon Wally jëlewu ko nen jëlewu ko pour wàññi Mbaye Sy Ndiaye jëlewu ko pour wàññi Ndiolé pour wàññi benn musicien parce que tout da ko jël pour recadrer ñi nga xam ne mooy liggéeyal te Wally jëlewu ko woon en fait da koy wax di reetaan
da koy jëlee mbalak Wally moo nekk koo xam ne bu nekkee ci kaw chaîne muy concert fallait que mu andi loo xam ne en fait maanaam bon day yëngal showbiz donte en fait du ko jëlee lu bon parce que xam naa kan mooy Wally man xam naa xolam barki sëñ Saliou. mais keroog manière bu waxee ak Mbaye Sy tamit gis nga ko. non de gis naa ko loolu laa la wax ma ne loolu noonu jëlewu ko pour wàññi Mbaye Sy Ndiaye jëlewu ko pour wax lu bon ku xam Wally ak Mbaye Sy Ndiaye ni ñu mel Wally ak Mbaye Sy Ndiaye waxuma bokk ba de mais ni ñu mel complice bi ñu am kon tey Wally du def yenn yi ci Mbaye Sy Ndiaye mais peut-être sénégalais moom wax rek maanaam dañuy gis benn coow boo xam ne lu ndaw la ñu aggravé ko yow mi nga xam ne yow lañ ko def nag boo amul xel wala en fait boo toppee sa xol nga mer jàpp ne ni ñii li ñu wax dëgg la fekk ñii ay saytaane lañ comprendre nga buñ ci ñëwee dinaa ci wax ñi ci wax ak ñoom sokook ñeneen ci wax yëpp dama leen yàkkamti parce que xam naa comprendre nga. Boucher wax na ci wax na lu doy waar yëpp Boucher yëpp naa ci ñëw après boo ma ci laajee kenn ku nekk naa la ci wax naa ci wax li ma ci war a wax mais en tout cas daal Mbaye Sy Ndiaye ak Wally lañ nekk ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay Mbaye Sy Ndiaye mooy Wally Wally mooy Mbaye Sy Ndiaye te nag gaa yi bëri na wax ji bëri na Mbaye Sy Ndiaye bàyyi na bàyyiwul Mbaye Sy Ndiaye mosul bàyyi Ramadane mais gisuñu ko nag fan yi foofu laa doon ñëw nii bàyyi boobu nga xamante ne nit ñi ñu ngi koy véhiculer à travers les réseaux naan Mbaye Sy Ndiaye bàyyi na Ramadane gis nañu Wally Seck joué na keroog ñetti soirée ñëwul rek waaw galachi bi ñëwul voilà boog itam ñëwul maa xam ne Mbaye Sy Ndiaye ci kàttan yàlla di ngeen ko gisaat Ramadane muy liggéey na mu doon liggéeyee nit ku nekk moo tax 3 fois yi waaw xaaral rek nit ku nekk yow mii fii ngay liggéey nii dina am jour yoo xam ne doo ñëw ñenn ñi dañuy jàpp ne da ngaa bàyyi wala bàyyi woo est-ce que comprendre nga te Mbaye Sy Ndiaye déggoo benn yoon mu toog ne bàyyi naa Ramadane foofu laay gëmee ne Mbaye Sy Ndiaye bàyyi na Ramadane déggoo benn audio bu fuy te ñu ne Mbaye Sy Ndiaye moo ne ñëwatul pour liggéey Ramadane parce que Mbaye Sy Ndiaye moo am Ramadane Wally amul Ramadane Wally toog na ne Mbaye Sy Ndiaye su ma doon bàyyi Ramadane Mbaye Sy Ndiaye mii mën naa ko dénk loolu ñëpp fekk nañ ko gënte Wally kon gars yi sénégalais ñooy polémiquer bu ñu gis ne en fait coow am na Mbaye Sy Ndiaye ñëwul 2 jours 3 jours rek ñu ne Mbaye Sy Ndiaye bàyyi na Ramadane Mbaye Sy Ndiaye mosul bàyyi Ramadane bala ma xam ne Mbaye Sy Ndiaye bàyyi na Ramadane Mbaye Sy Ndiaye génn na bàyyi naa Ramadane Wally wala mu ne Wally génn na Mbaye Sy Ndiaye kat bàyyi na Ramadane léegi tardement nag am na 2 3 soirées ñëwul li tax ñëwul nag man xamuma ko comprendre nga mënuma la ci wax lii moo tax ñëwul mais gëm naa ne man Mbaye Sy Ndiaye bàyyiwul Ramadane mais sénégalais yi ñoo bëgg ay polémique aussi ba pare di topp ñu bon ñoo xam ne dañuy génn pour yàq saytaane yoo xam ne dañuy génn pour di wax loo xam ne naka turul noonu la mais Mbaye Sy Ndiaye ak Wally lundi la ak mardi ba doxu ci polémique bëri na nag demul ngénteem ak demale lekk mais loolu yëpp yaa ngi kii samay question loolu yëpp nañ ko def ndànk-ndànk rek parce que gis nañ Mbaye Sy Ndiaye mi ngi doon ngénte gisuñu teewaayu Wally Ballago Seck en dehors liggéey bi nga xamante ni sekk nañ ko ay mbokk lañ mais bu ñu sukkandikoo ñun ci information yi nga xam ne jot nañ ko c'est pas la première fois Mbaye Sy Ndiaye di ngénte Wally ñëwul te mu ngi Sénégal fii di ñu dégg de ngénte Mbaye Sy Ndiaye ngénte na ko fi te Wally Ballago Seck ñëwul nit tamit booy liggéey ak nit boo ko nawloowee yaakaar naa ne tamit doo ko xeebal bësam. li nga wax dégg naa ko te yaakaar naa maa la ci yóbbu muy ngénte Mbaye Sy Ndiaye bi Wally ñëwul Wally waroon naa ñëw lu war a am la Wally lu waroon teew ci ngénte bi la comprendre nga mais la tax teewul moom Wally moom moo ko xam la tax teewul moom Wally ci boppam moo ko xam mais lu waroon ñëw la te bu ñëwoon dina rafet pour muy leer waroon naa ñëw mais du ma ko sikk ne ñëwul du ma ko sikk ne lan moo tax demul moom moo xam lan moo tax demul donte lu waroon am la parce que nit benn affaire dina la war a pare fekk doo ko mën wala defoo ko li tax nga defoo ko nag xamoo ko parce que yow mi am na la war a defoo ko ci keneen comprendre nga loolu nag Wally moo ko xam je comprendre nga mais li gënoon rafet mooy Wally teew fa donte teewu fa nag man blanc moom Wally lan moo tax teewu fa parce que Wally tooguñu mu ne ma lii moo tax dew ma fa kon mënu ma ko blâmer lenn mais nag lu waroon am la lu rafetoon la comprendre nga mais teewul aussi bu demul warul mën a yàq seen diggante parce que Mbaye Sy Ndiaye d'accord Wally demoon dina nag sagam trop ci moom parce que tey bu ko Wally joxoon milliard tax teewaayu Wally moo gën milliards yi mais nag lan moo tax Wally demul loolu Wally moo ko xam du ñu forcer Wally ne ko forcer nga dem Sénégal du ñu forcer Wally ne ko forcer nga dem parce que xamuñu jour boobu lan moo téye Wally ba demul yàlla rek ko xam kon loolu du problème yaakaar naa gi ñëw na sama ngénte ñëw sama ngénte dem na fee demul fee non pour bon parce que Mbaye Sy Ndiaye ak Wally dépassé nañ loolu ñëw na sama ngénte moo tax ma mer ñëwul sama ngénte moo tax ma bàyyi non Wally ak Mbaye Sy Ndiaye dégg nañ tamit ni ñoom ñaar am na problème seen diggante nañ ko wax mën ngeen ko xam yéen ci suuf bañ ko wax mais ñun for nañ ci weewu béy ni y'a problème waaw yéen journaliste xam nga yéen ay saytaane ngeen lu fi yàqu non attends rek non
barke Seexul Xadim rek sa la mais yenn journalistes yenn journal non attends rek yenn journalistes yi ba dañoo suñu micro di ñëw ci ku mel ni yow wala ku jege Ramdam laaj leen li nga xamante ne moom la ñu dégg pour ngeen leeral ñu. da ngay déglu boo ma laajee da ngay bàyyi ma wax barke Seydina Mouhamed man Idali ku ma xam-xam ak dëgg barke Seexul Xadim péew ma ci waru bay ne Wally ak Mbaye Ndiaye am nañ benn problème bu dul yéen journalistes yi nga xam ne ñenn ñi ay saytaane lañ ay waaba jiba lañ de genre yi parce que yow yaa ngi ne non attends rek parce que yow yaa ngi ne fay nañ ci non attends fay nañ ci wéy danga non xaaral non attends non bu ma waxee mais xaaral rek bu ma waxee dama la ko laaj danga may répondre. xam nga da nga ma ne fay nañ ci wawu béy mais wax ma li ngeen dégg xam nga waxuma ko ba léegi fay nañ ci wawu béy moom mooy yaa problème loolu moo tax Wally Seck ñëwul léegi yow mi nga xamante ne dama la dégg sama micro yow yaa war a leeral ñuy si ta leeral bi mooy barke Seexul Xadim lu mu wax fii barke alxuraan yal naa tëdd sama bàmmeel dëgg rek lay doon du ma loo xam ne dama koy fen wala moo koy fabriqué parce que man dépassé naa loolu kilifa laa te ci Wally laa bokk 200% comprendre du ma wax leen loo xam ne dama koy fen wala ma koy fabriqué mais tellement que comme li nga wax fay nañ ci woowu béy toujours woowu béy yaakaar naa boo foree mooy béy yaakaar naa ko xam béy xam ne fen rek lay def kon tiktokeur yi ngeen topp ak ñi nekk Europe ak ñëpp di duwul ngeen di jàpp naan am nañ problème am nañ lii parce que ngénte bi la ñëwul affaire yooyu Wally ak Mbaye Ndiaye dépassé na ñëwoo ngénte ñëw mës a ngénte donte waroon na fa dem donte li rafetoon mooy mu dem fa mais demu fa taxul ñu bàyyante taxul ñu bàyyi liggéey parce que Mbaye Ndiaye dafa soxla Wally dafa soxla Mbaye Ndiaye je comprends nga ñoom ñaar kenn mënul dem bàyyi morom ji ku ci dem bàyyi morom ji di nga ko yëg quand nu mu la ne di nga ko yëg Mbaye Ndiaye dina ko yëg Wally dina ko yëg li gën mooy ñu ànd nekk benn mais gëm naa ne man problème amu fa donte kay comme li nga wax yenn journalistes yi ñoo naan problème am na fa nekk seen plateau yi am nañ problème parce que gisuñu Mbaye Ndiaye mais nañ ne gisuñu Mbaye Ndiaye rek mais buñ ne problème am la mënuñu génne benn article boo xam ne en fait day dëgg ñu ne Mbaye Ndiaye rek am nañ preuve ne bàyyi na Ramdaan mais dañuy maanaam juste rek ñoom dañuy wax seen i loo xam ne tatone gëmuñu ko parce que gisuñu Mbaye Ndiaye dékkuñu Mbaye Ndiaye micro mu ne bàyyi na ñëwul soirée ñu ne bàyyi na loolu nag dafa nekk loo xam ne peut-être dañuy bàyyi journalistes yi nekkatuñu léegi ay vrai journalistes dañoo seen YouTube parce que dañuy jël ci koo xam ne benn exemple benn liveur boo xam ne pour jaxase la bu live nekk Europe mooy tax mu fay location mooy tax mu lekk mu jël ne lii kat kaa la xaaral ma kaa ko lépp ay fen la xam na ne ay fen la mais xaaral wax ko pour sama live yi yéeg pour suba ma am lu ma fay sama location lu ma lekk yéen journalistes yi ngeen jël loolu mu wax ñoo fabriqué ko ne Mbaye Ndiaye bàyyi na wala Wally am na problème nii Wally amul benn problème ak kenn. d'accord léegi tey li ngay wax ñenn ñi nga xamante ni dañ naan Wally maanaam yëgul ñi nga xamante ni ñoom lay liggéeyal parce que lii nii nga xamante ni remarqué nañ ko ci xewu Mbaye Ndiaye bi ñëw ci Ameth Thiou mi nekkoon ci Wally Ballago Seck lii nii bokkoon na ci loo xamante ni daf ko doon ñaxtu à travers nos micros parce que boo ko dékkal micro danaan kontaanuma ci Wally Ballago Seck ndaxte Wally boo ko yëgalee sa bis du la ñëwal est-ce que tey loolu du confirmer lii. xam nga àdduna moom Wally moo nekk ko xam ne artiste la comme artiste yëpp mais ni mu nekkee ci showbiz ak ni ko yàlla jagleel nii mayu ko sax papaam yi tey macha allah tey Wally lu mu wax lu mu ndaw waxuma la Sénégal mais àdduna yi ñoo koy médiatiser te Wally benn nit la ay junniy personnes milliers de personnes di ko seetaan fallait que muy def erreur Wally xale la waxuma xale la mais nit la comme nit ñëpp day juum Wally bu juumee dañuy xam ne dafa juum comprendre nga Wally day juum ci côté yëpp nag parce que nit rek la léeg-léeg mu juum mais day xam ne dafa juum mais du toog ci télé parce que kilifa la Wally star la du juum taxaw naan damaa juum wala nangam ci comme nag kon amul ni ku dul juum bon Ameth Thiou du ma ci waxaat parce que suma waay la suma grand la suma lépp la comprendre nga loolu dem na ba pare du ma ci retourné waat mais nit ku nekk foo mën di nekk say patron yaa ngi nii di nga am lu la naqari souvent ci nit ki mais doo ko wax da nga koy téye sa xol parce que du lépp lu la naqari nga wax ko parce que nit ki mënoon tey dafa baax suba nga ñëw ne di génn dafa bon man de du ma ko wax ba may dee su ma nee Fatou Bintou Rassoul sama xarit la suma nit la ba ñëpp xam ko même su ma defee lu ma metti dama koy téye sama xol man ak moom ak yàlla parce que nit ku baax noonu ngay mel nit ku gore noonu ngay mel mais tey ne Fatou Bintou sama nit la après ñëw ŋàññaat ko non nit du mel noonu du cuubu kon yaakaar naa Wally bu ñëwee dafay am problème ak liggéeykat yi c'est normal mu am ak ñoom problème parce que mënoo dajale plus de ay nit yu bëri ñoom ñëpp yemuñ jikko yemuñ ak yow jikko encore foog erreur di am je comprends nga mënul ñàkk parce que Wally aussi tam moo téye musique sénégalaise bi showbiz bi ku nekk xam na ne moo ko téye amul kenn ku ñu fi tudd kañ la fi tuddee showbiz bi Wally kese nga fi tudd amul keneen bu waxuma nag
ñu may wax ay papa Youssou Ndour rek kooku suñu xalifa général la kooku suñu papa la bugguma ku may taf di taf Wally Ballago Seck di taf Youssou Ndour parce que dadul combat dadul loo xam ne nit da ko war a wax ci gémmiñ mais instant nii ñu toll nii Wally Ballago Seck musique sénégalaise bi musique africaine bi la moo ci teg tànk lu mu génne moom la ñuy waxtaane lu mu def lu mu ndaw moom la ñuy waxtaane moom xam na ne moom la yet bi dal xam na ne kilifa la donte am na lu ko metti nag parce que en fait buggul toujours di toroxal doomu aadama Wally dafa respecté doomu aadama li may wax nii du question télé barke Seexul Xadim ku respecté doomu aadama la d'une part keroog man sama téléphone bi ñu ko sàccee ci kanamam dañ ko sàccee muy génn ki ko sàcc dugg ci kanamam 31 décembre dama daw après mais da ko metti dafa taxaw carrément metti ko je comprends nga daf ko metti carrément woon ko ne en fait maanaam nit ki ni mu respecté doomu aadama ñun ay kilifa lañ Wally bu ñu respecté woon barke Seexul Xadim bu ñu joxuloon cër man Idali man doomu làkkat laa Wally su ma joxuloon cër wala respecté wu def ma leen man barke alxuraani karim du ma génn def sorti du ma génn di def leen mais Wally respecté di mu respecté doomu aadama ak respecté di mu respecté ñi muy liggéeyal ku xam ne liggéeykat Wally amul kenn ku waxul ci Wally ne Wally li mu defal parce que dañ leen fekkoon 0 yóbbu leen 100 loolu nag du moom ndimbalu yàlla la bu yàlla def ci moom il se comprend lu mu laal mu dem kon Wally ba ci fans yi ba ku ko xamul sax Wally bul ko xam sax tuddee ko benn affaire barke Seexul Xadim yàlla da ci teg loxo moom mu xam loolu ba pare di partager ak ñëpp xool Wally vidéo mi viral ci mbedd yi day romb koo xam ne mooy loolu sax fan sax mu def kon kooku kuy def loolu ci nit ñi kon waxul sa biir kër man xam nañ Wally mooy kan je comprends nga juum nag mënul ñàkk ci doomu aadama day juum comme nit la day def erreur comprendre nga mais teewul nit kuy dund ci kaw suuf di dox da ngay def erreur mais teewul bu ñu def ni bu mu erreur am ñu ne Wally dafa bon wala Wally respecté wul ay nit wala Wally respecté wul doomu aadama loolu moom ku koy wax du wax koo xam ne lépp xool mi dafa non mënu ma sax wax quoi na bu leen topp influenceur yi dëgg la tey boo gisee réaction Boucher nan la def Boucher bëggumoon wax ci moom parce que suma nawle la nawle laa ko def de parce que nit ku baax la barke Serigne Saliou Mbacké nit ku baax mooy Boucher dafa bokk ci showbiz Boucher day neexal showbiz mais am na loo xam ne dafa ëpp du showbiz dinaa ko wax xam na bu baax parce que sama xarit la dañuy déggante je comprends nga mais day neexal showbiz mais li tax muy def nii showbiz Boucher ku ko xam-xam ne bu njëkk daawul tudd Wally daawul jaar ci tur Wally lu mu doon wax da doon wax woykat bi nangam wala beneen tur mais lu tudd Wally ndax bañ Wally exemple ci showbiz bañu ko nag ci xolam au fond mais moment bi da ngay dégg bi def ay vidéo am naan Wally Seck kon xam nga ne mu ngi ñëwaat li tax nag muy def loolu Boucher dafa bokk ci showbiz doon def làmb rate làmb bu ñëw ci showbiz Boucher bu tuddul Wally moment bii nii day dem fay laa ndax day fay benn parce que ñamu doon àndal ci ay du ma tudd tur nag ñamu doon àndal ci musique ci showbiz ñoom dem nañ fay laa waaw xaaral rek may ma tuuti rek dem nañ fay laa mënu wax ci ñoom dara parce que amuñu événement bu mag amuñu date bu mag defuñu lenn loo xam ne am na it du clip du son du lenn kon nit booy wax ci moom day fekk mu def dara nga mën ko maîtriser wax ci moom sénégalais yi déglu la àdduna déglu la kon Boucher loolu moo tax mu ñëw ci Wally xam ne Wally instant yi moo nekk ndomba wan ci musique sénégalaise bi mu ñëw di wax ci moom parce que bu waxul ci moom kan lay wax Lat Diop la doon wax Lat Diop denc nañ ko yal na ko yàlla génne tey ci kàttan yàlla moom lay ñaan képp ku nekk kaso yal na ko yàlla génne mais Boucher loolu rek mën a def ñëw ci Wally di wax mais wax ji dafa ëpp parce que nit tam booy wax ci moom da ngay wax loo xam ne en fait ñi nga xam ne am nañ gëm-gëm ci moom yaa leen di laal pour man war na xoolaat bu baax a baax toogaayam ak ni muy waxee parce que leen li soo koy wax donte dëgg la mais da nga ciy am ay noon comprendre nga te Wally du ku ñuy laal chaque jour di ko wax yenn yoo xam ne wax dëgg yàlla ay sos la wala en fait yoo xam ne vraiment da ngay jaxase famille parce que saytaane baaxul te li muy def nii jaxase famille la Boucher comprendre nga suma xarit la suma nit la ku ma fonk la man nee naa ko da ngay neexal showbiz parce que Adidas Arena bi da cee liggéey lu mucc ayib macha allah dem naa ba ne ko yow de Adidas Arena bi Wally dalaa war a fay ay millions parce que da nga communiquer Adidas Arena bi mais moment bii Mbaye si Ndiaye beeg Wally Seck ak leneen la ci wax ba ëppal Boucher il faut mu xoolaat boppam ci côté boobu donte nag may nañ ko Wally may na ko parce que Wally fi set pour mu am dara bu dul Wally dañ koy fàtte làmb la war a wax te làmb mooy loolu. mais gisoo ni tamit peut-être dafa gis li nga xamante ni moom moo am mu joxe ci xalaatam parce que ku ne xam na ni ñoom ñaar seen diggante ñagasul woon mais à travers Adidas Arena bi gis nañ leen ñoom ñaar ñu ngi communiquer ñu ngi wax. ñu ngi ci jàmm Wally
mooy li ma la wax Boucher dafa bëgg a ñëw Boucher waxam yëpp bëgg a dugg ci Wally la. parce que xam na moo tax ñu doon àndal showbiz yëpp dem nañ fay laal je comprendre nga léegi nag showbiz la am mën na ñëw parce que moom bokkul ak ñaaxarañ loo li ñuy liggéey Boucher bu ñëwoon ci Wally dafay ñëw parce que xam na moo tax li muy liggéey ak li ñaaxarañ loo di liggéey du benn tant day sinap mais Boucher day waxkat la mën na ñëw mais ni muy duggee nii maanaam baaxul parce que Wally ubbi na ñëpp portam képp ku ñëw ci Wally lépp luy wërsëg di nga ko jox. Boucher waxul loolu Boucher newul day ñëw. waaw xam naa ko mais man xam naa ne dafa bëgg a ñëw mais na ñëw moo gën li muy def yëpp lii muy def nii baaxul ci moom je comprends wàññiwul Wally dara nag wàññiwul Wally dara donte Seydina Mohamed sangu-sang yi lañ doon wax lu nekk ci biir mbokkam ba mu gàddaay waxantuma Wally mi nga xam ne jaamu Seydina Mohamed la kon lu ñu wax ci moom yow lay wàññi mais du ko wàññi moom parce que xam na moom lu baax a baax Boucher nag sama xarit la classé ma ko xuma ko dara mais en tout cas na xoolaat communication parce que leen loo xam ne boo ko waxee da nga yëngal dëkk leen loo xam ne boo ko waxee yow am nga plateforme yoo xam ne àdduna lay seetaan boo waxee loo xam ne négatif na ñu bëri rek koy gëm boo waxee loo xam ne nag kon influenceur dafa war a wax lu dafa war a boole mais warul jaxase Boucher na bàyyi li muy def suma xarit la maa ngi koy char di ko ñaanal càmm te nag dama koo fonk xam nga tax dama koo fonk ku ko jox cër la te ku ko nawloo la parce que ba mu fiy wax ba léegi Boucher mosul am plainte boo xam ne dañ ko plainte pour wax wala diffamation nit wala nangam te lépp lu ñu wax da koy kaf pour showbiz kon Boucher ku mën showbiz la ku xam showbiz la mais waxam ji dafa ëpp na arrêté parce que ñun tam am na loo xam ne rafetul donte man li muy wax intéressé wu ma li muy wax gëw ma ko li muy wax métti ma xam la moo tax man xam naa ki ma àndal muy Wally Ballago Seck barke Seexul Xadim man xam naa ne gars yi dañuy jaar ci moom pour yéeg wax ji yëpp loolu la voilà kële laa yaakaar ne ki nekk Espagne ah baax na ki nekk Espagne baax na laaj ma ci rek. laaj naa la ci kay. merci xam nga kooku buggu moon tax wax ci moom man ñoom ñëpp laa amal jàmm xam nga la moo tax ñoom ñëpp déggante naa ak ñoom daan naa déggante ñoom muy Adamo muy Soko muy keneen ak keneen mais ku wax ci Wally wala ku wax ci Ramadane loo xam ne waroo ko wax man défendre ma kenn ci Ramadane pour muy leer du kenn ku may défendre ci Ramadane luy le patron Wally Ballago Seck laay défendre ku ma bëgg ci Ramadane Wally Ballago Seck laa jaare bëgg la mais défendre ma kenn mais am naa droit wax lu rafet ci ñoom Wally nag ku ko laal ma loolu yàlla moo ko def ba may dee duma mës a cuubu ci Wally parce que man ak moom la sama frère la ku ma jox cër la sama patron la sama lépp la ku ma jox cër la barki si xam loo xam ne du ma ko wax sax ci télé moom xam na man xam naa je comprends nga mais Sokono stress benn turam laay wax du nit ku baax nit ku yàqu la nit nag mën nga dee ba pare di dox donte en fait xam la moo tax dangay wax loo xam ne yàlla gërëmu ko yàlla bëggu ko nga nekk ci Sokone ci loolu la nekk maanaam dafa dee ba pare dox dee ba pare dox mooy yàlla dafa rëbb ñoo xam ne dañuy yee fitna yàlla dafa rëbb ñoo xam ne maanaam dañuy jaxase ay doomu aadama rawatina famille te Sokone yaakaar naa ku xam ne moom lépp lu muy wax aussi ay fen la ay duul la parce que xam nga moo tax ma ay duul la bi ko Mbaye si Ndiaye woowee li ko Mbaye si Ndiaye wax ak moom bi mu defee live avant muy teg audio yi li mu wax du benn kon ay duul la tak da ngay dégg Sénégal yi dof yi nag dañuy dégg ko ni Sokone Mbaye si Ndiaye li mu yëkk Wally Seck da koo jëw li mu yëkk Ndiolé Tall te lépp ay fen la Mbaye si Ndiaye wax bu rafet la wax bu rafet bu correct la wax parce que Mbaye si Ndiaye murid la taalibe Sëñ Fallou la du wax lu ñaaw nit ku baax a ngoogu ku mën a yëkkat doomu adama ñun ñëpp tey Mbaye si Ndiaye moo ñu yëkkati ci soirée Wally da ngay dégg muy tudd suñu turte pourtant defaluñ ko dara tudd ñeneen defaluñ ko dara Mbaye si Ndiaye ku yaatu xol la Baye Fall la nit ku baax la mais Sokone mooy doomu raam mooy ku bon du ma ne nag non si man li ma wax nii dama ko parce que dafa nekk sama xol du ma wax ne nag Sénégal nañ ci désabonné wala nangam parce que mënu ma ko moom moo xal kuy abonné ci moom ko abonné mais du nit ku baax man Adamo moment bii ñu toll nii jamono ñu toll Adamo moo ma gënal Sokone barke alxuraani karim donte Adamo nekkoon na ci lu bon génn na ci parce que yàlla nee na mën nga nekk ci lu bon xëy nga génn ci nekk nit ku baax loolu lay ñaan yàlla nga def lu bon ci début bi mujjantal ba nga def lu baax man Sokone moment bii moom Adamo moo ma gënal junni yoon parce que Sokone du wax dëgg ci laay fam du wax lu bon du wane lu bon di wane lu bon di jaxase ay doomu aadama te yàlla rëbb na kuy jaxase doomu aadama ëllëg yamal xëyam te moom mu ne jàng na alxuraan yaayam jàng na alxuraan xaw ma nan man gëj naa wax ci yi mais Sokone li mu def ma metti tellement que parce que en fait sénégalais ñoo war a muus ñi nekk adduna bi Sokone du nit ku baax Sokone lépp lu mu wax ay fen la parce que li mu wax ne Mbaye si Ndiaye moo ko Wally wala ak moo ko wax ki nga xam ne moo di Ndiolé Tall man déglu naa ko lépp ay fen la Mbaye si Ndiaye dafa woote wax bu rafet Sokone man dugguma ci ñenn ñi nangam ak nangam du ma ci jaaraat sénégalais yi bàyyi nañu ko xel kon ñu bàyyi Sokone xam ne lépp lu mu live ci doomu aadama day influencer pour lan bu liveul du lekk
bu live du fay location boo ngi live chaque jour mu ngi ci benn waañ wala mu taxaw ci mbedd mi ñun xam nañ te na ñëw Sénégal quand même xam nga ñooñoo xam ne koo xam ne mënoo ñëw Sénégal sa yaay bu deewoon tey doo ñëw Sénégal sa papa bu deewoon doo ñëw Sénégal sa benn mbokk bu deewoon doo ñëw Sénégal yow kañ nga ñëw Sénégal mooy ëllëg yal na yéex nga dee ñu def la ci jaag andi la Sénégal mooy tax nga ñëw Sénégal loolu yal na ci Yàlla musal man su ma bëggoon dem fenn dama fay dem lu ma neex amul fenn ma sax interdit loolu mooy nit ku baax Sokono stress bu ne bëgg na Wally day wax lu ko neex donte buzz lay bëgg ci lay wut ci Wally je comprends nga mais bëggoon Wally tey lépp lu laal Wally war na protéger Wally nëbb ay bi génn jëf ju baax ji loolu mooy doomu aadama ni da ngay génn jëf ju baax nëbb ay bu doomu aadama. parce que moom jàpp na ne Wally maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko wër duñ ko wax dëgg. xam nga loolu mën na wax loolu duñ ko wax dëgg mais Wally ñi ko war a wax dëgg xam nañ leen du idéal yi mooy wax Wally dëgg parce que man nekkuma conseiller Wally donte sama frère la ma am lu ma seq ak moom li may wax ak moom man ak moom ak yàlla la mais Wally am na staff boo xam ne bu jaree bu toog jotee ak Wally ñoom dinañ toog ak Wally temps bu rond comme ni ñuy defee soirée yi concert yi contrat yi wax ak Wally li ñu ko war a wax ak moom Wally bu waree génn am na ñu war a toog ne ko boo demee émission nii ngay def nii ngay def nii ngay def parce que loolu du idéal yi moom xamu ci dara moom nekkul Sénégal kon day wax lu ko neex bu waxee loolu parce que sénégalais yi yem dañ naan dëgg la Wally waxuñu ko dëgg staff wax ko dëgg nañu bàyyi loolu Wally bu wétul staff bu baax du àgg fii mu àgg Wally staff bu baax ñoo ko wër il comprendre nga mais dañuy wax Ali ñu ko war dañu ko wax dëgg dañuy lekk ci moom xaalis nangam nañu bàyyi loolu Wally bu amuloon staff bu baax moom mënul agsi fii mu àgg ci musique africain bi mënul agsi fii mu ci Sénégal lépp lu mu wootee day normal kon staff am baax na te ñi ko war a wax dëgg du Idali du keneen ak keneen du moom Sokono stress ñi ko war a wax dañu koy wax dëgg ay kilifa ñoo xam ne ay kilifa Wally lañ ku mel ni Papis Ndiaye nekk chef d'orchestre ki doo ko gis fenn mu ñàkk fayda di wax bu jot Wally Koné Youssou Dieng keneen ak keneen kilifa yooyu nekk ci Wally tey ñoo wër Wally Toos Mbaye Guèye ñoo xam ne xamuñu leen sax ci wax ci réseau yi comme ay kilifa lañ ñoo xam ne gëmuñu Wally pour xaalis dañuy ànd ak moom pour ngi di Papa Thione kon ñooñu bu Wally wax ñu ngi koy wax dëgg mais tellement que nit juum mënul ñàkk ci foo mën di nekk mais Sokono stress daal damay wax ne nit ku bon a ngoogu Sokono stress nit ku bon a ngoogu nit ku alkoo ngoogu alku nag mën nga nekk nit ku bon nit ku alku nit koo xam ne yow dee rek moo la defee mais teewul ngay dem fu nekk ci àdduna bi mën nga am fu nekk ci àdduna bi dem am visa di am ay compte banque di am ay kër te teewul nga alku mooy ngay wax lu bon ci nit ngay def lu bon di jaxase ay doomu aadama man Sokono stress man gëm naa ne man dafa alku essence nii. jërëjëf Idali kontaan nañ ñu bàyyi la rek nga tàggoo ñuy seetaan à travers Buzz FM. waaw di sant yàlla di jul seen di baax di wax rek maa ngi jégalu bépp loo xam ne wax naa ko ba sama xol jóg rek maa ngi tuub gis ko rek bëgguma kuy wax nit lu bon bëgguma kuy jaxase ay doomu aadama parce que yàlla suñu borom moo ko njëkk a wax ne rëbb naa kuy jaxase doomu aadama rawat na famille te ma ba sénégalais yi nga xam ne dañuy bëgg Wally bëgg Ramadane nañuy bàyyi topp ñi nga xam ne mooy liveur yi nekk TikTok beeg yooyu di fen lépp lu ñu wax lu bëri ci Wally du ñëpp nag en fait am na ñoo xam ne lu ñu la wax information bu wér te wóor la mais kii di Sokono stress lépp lu mu leen wax moom laay limee en fait parce que moom mooy lépp lu mu leen wax ay fen la te Soko bëggul Wally bu bëggoon Wally tey day protéger problème bu amee ci kër Wally da ko war a protéger bañ ko génne parce que xam na ne Wally musicien la te lu bëri mën na ko yàqal il faut comprendre nga kon da ko war a nëbb kon Sokono stress du nit ku baax man de gëwum naa ne du nit ku baax parce que nit ku baax def li muy def li ma gis laa wax nag lu ma gisul du ma ko wax mais Sokono stress du nit ku baax na ko sénégalais yi bàyyi xel ñii nga xam ne dañ koy seetaan aussi ñu bàyyi ko xel di bañ a gëm ay waxam Soko lu mu leen wax suba ba ngoon du dëgg Soko lu mu leen tegal suba ba ngoon du dëgg day bëgg laay fam yéeg lépp ay fen la anam moo ko aweskuti duuloo nañ parce que du dëgg ànd bu dëgg anañu lépp lu ñu wax ay duul lañ comprendre nga di sant ñëpp di gërëm ñëpp di nag maa ngi jéggalu lépp loo xam ne wax naa ko rek mu xaw leen touché ngeen baal ma yéen Faramareen yi yéen ñi bëgg Wally ngeen jàppaat seen woykat yéen ko jàppe woon gën koo bëgg xam ne Wally nit ku baax la man Idali maa ko Wally nit ku baax la te nitu yàlla la nitu yàlla nag du ci ay non du kurus rek déedéet xol la te xam naa kan mooy Wally Ballago Seck barke Seydina Mouhamed di gërëm ñëpp di sant ñëpp di jéggalu di la remercier aussi Fabintou macha allah di remercier caméraman di remercier àdduna yëpp di ñaanal Wally Ballago Seck sama patron sama xarit sama woykat sama frère yal na ko yàlla defal jàmm wax ji bari na mais moom moo sàkkoo loolu yàlla moo ko bind noonu wax ba incha allah ci kattan yàlla yal na ko yàlla may jàmm ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wasallam ci barke alqurani karim jërëjëf merci beaucoup kontaan naa. jërëjëf ñu ngi tàggoog ñuy seetaan ami Cheikh fidèles internautes Idali lañ dalaloon waxtaan ak moom mu indi ay leeral
ci li nga xamante ni moom mooy polémique diggante Wally Ballago Seck ak ki nga xam ne moom mooy Mbaye Sy Ndiaye dégg ngeen bu baax a baax li nga xamante ni wax na ko nee na bàyyi bi amut ay wax la te ay fan yi néew dinañ gisaat Mbaye Sy Ndiaye fi nga xamante ni rek moom mooy biir Ramdam ñu ngi koy xaar nat ndax yaakaar naa ni tam Mbaye Sy Ndiaye bokk na ci li nga xamante ni rek moom mooy Ramdam ba pare di leen jox dig daje très bientôt ak beneen invité d'ici là portez-vous bien merci.